waaw sinon loolu sama xalaat bariwu ci puisque moom kon dafa jàngul puisque bu fekkoon ne jàngat na ku mel ni Sëñ Tuubaa moom du wax loolu Sëñ Tuubaa la mu waxoon tubaab bi ba ni mu dellu loolu jógu ci xul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad man yàlla doyloo naa ko waaw da xanaa moom jàngul ne moom Sëñ Tuubaa ba mu naan tubaab bi ndar da ngay kàcc moom moo ndar li la fi bàyyi moom ndar da nga fi jóg bàyyi fi ndar xanaa moom jàngatul wax booba waaw dafa jàngul rek dafa jàngul gëstuwul daal gëstuwul waaw bu gëstoon tuuti ci yoonu Sëñ Tuubaa dina xam ne Sëñ Tuubaa moom yàlla rek a ko ñoroon ak yonent bi. xam nga Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam na ko waaw xanaa kañ xam nga kenn du ko ci boole moom ndax moom tubaab bi yilifu ko moom tubaab bi musul yilif Xaadimu Rasuul ñoomu yilif kañ moom Oumar moomu naka wax bu dee am na fit nit boo amul fit bul wax da ngay bàyyi ba am fit Sëriñ Tuubaa kenn du ko boole ci loolu waaw ku ne xam na histoire Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi dafa bañ a bañ ba kenn xamul lii lan la Sëriñ Tuubaa kenn du ko këf yóbboo ko 84 maru bu ñoo nekkoon ndar bureau ba ca ndar waaw moom dong xoolal moo taxaw waaw ne yàlla kenn la moom kase waaw moo bañ loolu nañ ko wax Sëriñ Tuubaa bokkul ci loolu Sëriñ Tuubaa nag la mu fi bàyyi woon démb ba léegi moo fi nekk ba léegi sët yi loolu la ñuy doxal ba léegi ñun ndigal li ñuy wéyee ndigal li xam nga mooy lan mooy sëñ bi lu mu wax loolu la lu mu waxul du loolu ñun loolu foofu lañ ko teg waaw kooku na bàyyi xelam bu baax Diagne moomu di wax. Cheikh Omar Diagne boobu xaw ma Cheikh Omar Diagne xaw ma kooku tamit ñu ngi koy may ay bës tamit quoi ku tekkiwul dara la ndax si Sëriñ Tuubaa laay wax ndax moom laa yaakaar àdduna ak alaaxira te moom laa xam quoi. mais l'histoire retiendra archive yaa ngi ci bureau des archives du loolu la ndax 84 marabout la ñu woon si li ñu wax ña fa nekkoon ñëpp de waaw 83 yi moom xaw ma si lijjantiwuma sax seen i nam fa demee ak yooyu mais Serigne Touba mi nga xam ne moo fa wax allahu ahad samadu lam yali walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahadu du moom la tubaab bi téye presque 8 ans yu manqué xam nga kooku genre nit yu mel noonu comme ay xawma Cheikh Omar Diagne ak affaire yooyu ñooñu si boppam ñoo jarul sax di def ay actualité nii ba nit ñi di leen dégg ak yooyu noonu gis nga ñooñu dañoo respecté wul sax seen baay pour man kooku respecté wul sax baayam bi ko su ko jur ndax yëfi Serigne Touba moom ni mu ne ràññ ak coronavirus bi xew fi bërki démb rek am na lu mu gën a wane ci yoonu Serigne Touba. Touba bi moom ba mu ko jógee dëgmal ko foo naa moom mujj arrière waaw Serigne Touba du moroom ku yàlla bind waaw yàlla dañ koo tànnal jox ñu ko pour mu dimbali ñu rek waaw kooku moom ku am xam-xam waroo cee waxtaan sax di ci wax ay wax yoo xam ne naka suudut noonu la waaw ñàkk ak taalu bi rek waaw loolu rek laa ko jàppee moom. Sëñ Tuubaa kenn du ko boole ci dara ndax léppam dafa sell depuis muy ñëw ci àdduna ba nii léppam dafa sell dafa jub tubaab bi xam ne kuy Xaadim Rasuul dafa dem ba jébbalu ci moom xam ne kii mooy dëggal jubal leeral kii mooy Xaadim Rasuul doomi Maam Jaara Buso kenn du mel na moom te kenn du gisati ku mel na moom jullee ki woor nag yooyu moom Sëñ Tuubaa lañ koy bàyyil ndax ku julli ci géej gi moom desetoo dara ndax Sëñ Bàmbaa julli ci géej gi bato bay dem loolu moom ku ne xam na ko ku soxorul da koy wax waaw xaw ma nag ñu soxor te ba léegi am na ñoo xam gëmuñu ko waaye nag waa kër Sëñ Tuubaa ñoom fu ñu newoon ba léegi juguñu fa ñu ngi jàpp taw bàyyi ba léegi ndax Sëñ Tuubaa moom benn koor moo la am ci weer bi bu ñëwee xam na ko tabaski ñoom bu ñu waxee ne tey la tabaski tey la ñuy julli lu ñu wax loolu la mooy lu ma la wax rek lu ñu waxul du loolu ndax ndigal li waruma ko woon wax sax ndax kiy joxe ndigal ma nga Tuubaa ñun kooku rek li ñuy déglu waaw kooku di wax nag dafa xamul lu muy wax Diagne moomu na dem jàngiwaat bu baax olofal yi waaw moo xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Sëriñ Tuubaa tam ba mu fi ñëwee waxu fi ay tarixaak ay lu kenn xamul daf ne muridullaahi mook tubaab yi ak waaw mais tubaab yi seen i ña fi nekk tubaab yi nañ fi noonu nekkee doon xeex Sëriñ Tuubaa genre Cheikh Omar Diagne yi seen i maam noonu lañ seen i maam ñi daan xeex sëñ bi ba léegi sët yaa ngi fi façon yi ñu koy xeexee moo bokkul rek mais genre Cheikh Omar Diagne yi ñii pour man genre jarul man ñooñu ay xaj sax laa leen jàppee jaruñoo sax nekk fii di def ay débat genre affaire yooyu quoi ndax Serigne Touba li mu def ci réew mi li mu def ci àdduna bi
mais kii yaa ngi fi ay naxante amatul ndax affaire bagage yu bees yi génn xaw ma internet xaw ma kenn mënatul nax kenn ndax boo xoolee calendrier laylatul xadri boo ko xoolee nga xam ni kon ay werante weer ak ay werante kii yooyu kon Serigne Touba boo ko si quoi ndax ba mu ko fi bindee bàyyi ko fi ba léegi si la ñuy sukkandiku te noonu lay demee saa su ne kon man kooku moom pour man ay waxam jarul sax di wax quoi. wax dëgg yàlla Serigne Touba moom mbooloo rek la xam ku ñëw rek ànd na ak yow da lay safoo Serigne Touba dafa am waaw yërmande ci lépp te da ko bind wàcc ka fi ñu ànd booloo benn say moo gën a wóor. te ñu kennal Serigne Touba Xaadimu Rasuul kennal ko nag mooy lan xam ni kii moo mën fii mën fële loolu mooy kennal bi ndax sëñ Bamba wax dëgg yàlla du moroomu kenn loolu ku ne xam na ko loolu moom waaw ñu booloo lépp mais moom la ñuy jiital tarixa yi seen bopp xam na ni Serigne Bamba mii moom la ñuy jiital waaw ndax fukki comme na ko ñaseen bi waxee rek laayeen boobu ne fukki chauffeur moo am waaye benn chauffeur rek moo ciy dawal kuy dawal mooy Xaadim Rasuul kon dañuy jël lépp tarixa yi nañ jël lépp dénk ko Xaadim Rasuul buñ ko defee maa leen wax loolu balaa weer laa la wax barke Alaaji Fàllu Sénégal jëm ci kanam wax dëgg yàlla. réew mi moom metti na waaye nag loo gis dëgg aussi day jeex quoi xam nga yàlla moom suñu borom moom noonu lay doxee jamono ju ne dafa am nu muy doxee jamono jii nag dafa am nu muy doxee waaw. comme yeneen yi daan doxe di am nu muy doxe noonu la ji am nag nu muy doxe waaye nag nan ñaan yàlla mucc buñ muccee rek maanaam lépp dina baax waaw ndax lu dul jeex amul daal ci ni ma la ko mën a tënkee daal waaw parce que metti na daal xeeb bi metti na waaw yëf yi jaxasoo na daal fi mooy nii wax ji bari na trop waaye nag nañ tënk suñu bopp rek Sëñ Tuubaa xam ne Sëñ Tuubaa moom lépp fàggul nañ ko fi bàyyil ko fi jafe-jafe yëpp waaw jàppante rek ciy topp incha allah dina baax quoi yàlla baax na. ndeysaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér dafa bëri yërmande sax ñu mel noonu da nga leen a waroon a bàyyi rek amul ay porte plainte amul maa ngi jéggalu sax si wax ji may wax nii quoi ndax sëñ Mountakha bu waxee rek ñëpp a war a noppi ñu mel noonu da nga leen a war a bàyyi ak askan wi ñu jàpp leen duma leen ba ñuy bëgg dee ndax dañoo réew ñooñu respecté wuñ seen i bàyyi moo tax ñuy nekk fii naan ay tubaab yi lañ doon jaamoo ak affaire yooyu kooku respecté wul bàyyam seen kër xam naa moo fa gën a bon kooku ngay xaw ma Cheikh Oumar Diagne xaw ma man kooku bëgguma sax di wax ay waxam quoi. waaw waa Sud bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax bañ ma jëlee nii pour ma wax ci réew mi lu ma ci xam loolu maa ngi ciy sant bu baax a baax xaw ma leen nag waaye yàlla na télé bi jëm kanam waaw ba romb télé yëpp ci barke Sëñ Fallou ndax li ngeen di def moom rafet na lool sant nañ ci bu wér te wóor waaw merci beaucoup. seen kii bii moom yàlla na si Serigne Touba teg loxo bu baax a baax ndax nii moo baax gis nga nit ñi bëgg nañoo wax de ñu mel ni man mais amuñu fu ñuy waxee. jërëjëf.